salaamaaleykum. waaleykum salaam. Ñas Kumba Abdallah. ça va naka mu. sant yàlla. waaw yow de li nga nekk taalibe moo tax nga saaga ma noonu mais amul problème jéggal naa la ko ci xol. wallaahi xam nga Baye Mbaye. man naa la wax. man da di daaw ba ren damay défendre Adji Sarr. dëgg la. ba ma gis de mujjee gisante ak moom matul 1 mois. maa ngi fa àndoon ak François Hélène Gaye mi ngay dégg. ma waxtaan ak moom. gëm ko nag. kon tey su ma gisee. génn wax ne aji daf ko jox ay enregistrement yuy wane ne lii mu nekk du dëgg. surprise bi daanu ci sama kaw. maanaam du ma ko mën a maîtriser. loolu maanaam dafa mel ne coup de tonnerre bu daal sama kaw. c'est normal. parce que man bugguma dox ci lu ay caaxaan man ab Baye Fall laa du ma dox ci tappale du ma dox ci caaxaan. merci beaucoup. te damaa gis ne Ousmane Sonko mii day naxe ndax ku yor sa ñaari soxna doo dem ci salon de massage. ma wax la benn affaire bu njëkk. waaw kay. yàlla laa gëm. waaw. ak alxuraan. loolu moom dëgg la. tey kenn jaraluma ci kaw Sénégal. may wax loo xam ne du dëgg ci ma. xam nga ku ne la jaar na ci baal. waaw jaar na ci gel. waaw non di taxaw fu nekk di ko wax sooy seetaan sama vidéo dama koy wax di ko nettali ci conférence. waaw. yàlla def ma dem ba nekk taalibe Baay dellu gannaaw. waaw ci li ma doon def yëpp fàtte ko. kon kenn jaralatuma may fen ci kaw àddina. alors gis nga Ousmane Sonko. du ma Pastef. waaw. bokkuma Pastef musuma bokk Pastef musuma gis Ousmane Sonko. waaw. xaw ma ko tey xaw ma ko ëllëg. te su far di am. farak Adji Sarr moo gën fuuf gis nga Adji Sarr. billahi wallahi tallahi barka alquran musuma koo gis bët ak bët. ku ma ko wax du ko gëm. Adji Sarr nekkul sama taaliba boo xam ne dama ko ràññee wala ma gis ko. soo ko laajee moom dana la ko wax. mais ñëw na ci sama formation Shababul Fayda. fekk fa sama commandant ci munde mu bokk ci formation li tax ma défendre ko. dama dégg nit ñi taaliba bàyyi bëgg koo beddi ma xam seen waa kër parce que cousine a Adji Sarr laa doon sëy xamoo lool. nga xam ko bis ni que tey cousine am laa doon sëy. waaw. mu toog Adji Sarr ma dégg ñu bëgg koo beddi ma taxaw ne leen taalibe baay la. défendre ko ci loolu te loolu tey maa ngi ci ba tey ba suba. mais mun ngaa nekk jullit mun nga nekk lépp nekk beneen yëpp waaye man waxuma ne aji dafa bon wala dafa def li ma njëkkee man. ma wax la ko. billahi wallahi tallahi gis nga xam nga audio dafa garaaw. waaw. mais bis boo ñëwoon Dakar yow ñu toog. waaw. billahi wallahi tallahi su fekkee ne lu ma lay wax du dëgg. lépp lu ñafeen nekk. yàlla naa ci gën a yées dañoo waxtaan mën a ko aji. dama laa bëgg a protéger delloo la ci société bi. ma téye la wala ne la ñii fi ñu la bëgg a yóbbu baaxul. fekk na boobu wax nañ ci wax ji ba pare ba mu xamal ma wax bay jooy maa ngi ko jooy yooyu tamit su ko neexee moom mu ne xam nga moom toog ne ne leen waxut ak man dara loolu daf leen ko gëmloo ci dëgg-dëgg. waaw waaye yow xam nga ne lu ma la nangoo jël di wax ak yow nii nangu jël di wax ak jëndu ma la de mais damay wax te yàlla tax te yowmal qiyaam am na. ndax xam nga man sax moom jënd ma yomb ndax man homme de devoir laa. du ma dox ci caaxaan du ma dox ci tappale. xam nga dafa am loi lu mu wane. waaw. tey man audio yi su fekkee man maa ko génne direct. man droit la. waaw. man lay yoon di toog. dëgg wala du dëgg. xam naa li nga wax kay. merci beaucoup mais audio yi frité na parce que fa ma tegoon ñuy déglu am na ñu ko am waaye dama laa bëgg a wax na la yow man su fekkoon ne mën naa ñëw ba Casamance billahi wallahi tallahi barke alquran musuma ñëw Casamance billahi wallahi tallahi damay ñëw teg ko ci sa nopp nga dégg loo xam ne su fekkee ne yow jullit nga gis ne li ci dee so daf na ma am na vidéo Sonko ma ne ko su fekkee ne Sonko def na la dara nga am preuve suba ma tëj Sonko mu taxaw moom moo taxaw nettalil ma li ma lay wax ni danaa la ko wax yow nettalil la man kay maa ngi lay dégg daf ne ma dama ne ko Adji Sarr ba nga xamee ne lii yëpp c'est faux te yow mii nga xam ne yaay ndayi mbill gi te jëriñu woo ci lii su la neexee nga arrêté ko nga déglu su la neexee arrêté ko mu ne ma
ma ne ko te yow nga xam ne lii yëpp c'est faux mu ne ma attends xaaral sax suba dinaa oo France Hélène Gueye ki ngay wax noonu ndaw soosu ma tiital leen soo bëggee phrase boobu mun naa la ko yónnee ba nga xam ne lu may wax du ma fen man li tax ma nangu laa sotal la fan yi yëpp man nee naa la dama dul dox ci dëgg bàyyi dul dox ci caaxaan bàyyi merci beaucoup kon mu wax man ne ma France Hélène Gueye dinaa ko oo tiital leen parce que ñii dañoo yaakaar ne un petit gami bu fi nekk ay doomeeraam la ñoom ñëpp seen nguur gi la ñuy bañ mu daanu moo tax ñu téye man nii di ma fontoo waaye lépp dina leer ak yeneen tudd sooga nag tudd ay kilifa man kay maa ngi lay déglu bu baax waaw mu tudd ay kilifa xam nga man Baye Mbaye xam nga lu tax ma nangoo waxtaan ak yow ni saabu yàgg nii man damaa bëgg a dox ci dëgg man ci dëgg rek lay dox man giñ naa ne sañ-sañ bi ma am ba jóge Casamance ba Dakar di protéger Adji Sarr te joolaa yi fii ma dëkk ak ñoom te ñu mënuluñ ma tut dañ maa xam kon bu ma ñëwee di waxtaan ak yow man damaa bëgg lépp lu ci lëndam Baye Mbaye man boo ma ko waxee nga xam ne man maa la gën a nekk soldat fop man sama dund bi lu dul dëgg du ma ci dox dëgg la loolu laa lay bëgg a wax léegi beneen audio bi mu ne ma est-ce que xam nga ne Mamour Diallo moo tëgg lépp ma ne ko kan Mamour Diallo mu ne ma waaw mu ne ma moom moo wax booy bu sant Mbaye nu mu tudde fii les petit kii Mbaye Ahmed Mbaye moom ne ko am na benn xale boo xam ne les gars là dafay nekk ak moom rek léegi Mamour Diallo oo ko am na ku ñuy wax maître Sow moo ko bindal waaw maître Sow rek la ma wax Samba Sow la tudd waaw moo bind ci loxoom jox ma ko loolu yëpp dana ma ko jox ma téye ko denc ko mu ne ma ci lañ ñëwee ñu ne ma jëlal su gaa bi ñëwee fii nga jéem a am superman mu ne leen waaw superman mu ne leen pourquoi ngeen may wax loolu est-ce que yéen su fekkoon ne seen doom la est-ce que di ngeen ko wax ci la ko gaa yi jëlee papa mu ne waa léegi garaawul après Mamour Diallo moo leen indil oto mu dugg ci moom ak booy bu sant Mbaye après demoon CCW la wax man fekkewu moom moo wax waaw yaa ngi dégg mu wax loolu te wax na ci biir vocal yi wax ma ba ma li ma lay wax nii sama ñoon papa sax xamuñ ko ndax maa moom dañoo ruusante kenn xamu ba nag man nag jubluwuma ci yàq Adji Sarr wala yàq mag wala yàq man affaire la waaw waaye man dafa am gëm-gëm bu nekk ci sama bopp bii bi ma travail mënumaa toog gis ni 14 dee nañ man xaw ma Sonko rey xaw ma gouvernement xaw ma ku ci rey waaye loolu daal affaire u état la mais ma toog sama conscience ma xam ne lii am na luñ ma nettali loo xam ni complot la ma toog di ci bàyyi sama xel nii di ci noppi kon man su ma dee tamit safara laa jëm te bàyyi ñas ci boppam laa la wax waaw billahi su taxawoon wax ma lii mën a ko dégage ndax man yàlla rek laa gëm te sama àjjana moo ma gënal sama àddina ak lépp lu nekk ci biir xam nga gars yi ñu ngi wax xaalis su fekkoon xaalis la laa ci bëgg yaakaar naa ne war naa mën a dox nank dem ci kilifa yi ne leen lii de moom laa amee xanaa kon danaa diil ak ñoom man musumaa laaj aji musumaa tukki benn taalibe mënu laa wax ne la mus na maa dajale lépp lu ma am man damay takk sama daal yi di dugg port di dugg marché di jaay di def lu ne pour am lii mooy wax ji waaye nag xam naa ne ba ma ciy dugg nit ñi ñu ngi may saagaat yooyu yëpp dama koy anticiper ndax maa dugg ci coow ku dugg ci coow da ngay nangu ndax ba ma ciy dugg tamit xam naa ne li ma ciy fekk tamit te pare naa ko te yàlla rek tax lii mooy wax ci du leneen jubluwuma pour toroxal kenn nee naa leen nañ leen waxtaan suñu biir waaye waa APR yi ñoo toog di bës di wax loo xam ne dara wóoru leen ci ba démb sax El Hadj Diouf maa ngi koy seefal soo bëggee xam ndax lii dëgg la wala du dëgg gis nga Ngoné bu seen bës waaw journaliste Ngoné déglu na ko ba mu jeex soo bëggee dégg dëgg ci nekk Cissé te mu nekk 7TV xaw ma Sénégal 7 xam na ci dara ñi ci xam dara ñi ko xam ne amuñ ko waaye dégg nañ ko nee naa la gis nga El Hadj Diouf
lii may waxtaane yow noonu laay waxtaane ak maître damay dem këram le 18 mars bi muy def conférence de presse le 18 décembre maa ngi moom ñoo toog café de Rome gis nga yàlla mi ni tim xam na ni ñii jege Adji Sarr ñëpp dañ ma def confiance parce que man dañu gis sama dëggu mais man nag du ma dox ci lu lëndëm Baye Mbaye boo déggee gisee may wax ak yow nii boo gisee may wax ak yow nii dama dul dox ci lu lëndëm moo tax jàpp naa ne bokk naa ci ñi la gën a sonal ci semaine bii ci message ak kii bi ndax lan dama bëgg a xam man dama doon soxla xam bëgguma dox ci lu lëndëm moo tax billahi wal kitaab lii ma dégg nga koy wax nii man ma am ci ay preuve yu leer na nii la demee boobaa ngay xam ne Baye Mbaye man maa la gën a wex su la neexee waaw su la neexee xam nga bu Mamour Diallo bi waaw boobu tamit mun naa la ko yónnee parce que boobu arrêté wu ma ko moom moo ma ko yónnee amul benn problème man xoolal bu Mamour Diallo bi fi ñuy toogee waaw ma wax la ba pare soog la ko yónnee billaay wallaay tala Mamour Diallo bi waaw dafa wax ne moom Mamour Diallo ne ko aji foo demoon boobu dafa fekk aji daw waaw ba mu demee tey xam nga ne lii may wax ni ku gisul aji xaw ma fan la koy xamee amul fan nga nekkoon mu ne ko damaa demoon fi nga xam ni mooy ci policier bi ko doon garde waaw këram la nekkaloon ak moom waaw mu ne ko waa aji léegi ñu waxtaan ñu mun nañoo commencé keroog moom moo fa toog ku tudd tonton ku tudd Viviane waaw ñu toog di waxtaan mu ne ko mënaguñu laa toppatool passeport léegi ndax lañ doon lijjanti lépp yaa ngi dégg mu ne ko lijjanti boobu fu nekk ni ku la lijjantil passeport police bu ko def dañ lay tëj li nga muñ moo ëpp li ci def dañoo bëgg rek nga muñ am na nag loo xam ne yow sa niveau àggu fa yaa ngi dégg foofu sa niveau àggu fa loolu dañ ñu koy bàyyi ak ñun waaye lépp lu ñu waxante woon ak lu ñu pare woon a def incha allah maa ngi ci duma ci musa day kon nu ma la ko xeex dinaa la dimbalee sa tonton laa sa baay laa comme demee ba ci fin bi nag ci fin yow su fekkee na borom xel nga dinaa la ko yónnee de man maa la waatal ci alxuraan dinaa la ko man kay Baye Mbaye borom xel a tax ma lay déglu nii yaa ngi dégg su fekkee borom xel nga Viviane mi ngi làkkanteeg moom séeréer ci suuf waaw waaye ci olof bi mu ko làkk mu ngi koy wax na ko bul ruus waaye jàppal ne comme sa tonton rek nangam xam nga mu toog ba mu ne ko ma defaral la café mu ne ko non café non ma taalal leen ventilateur et les enfants jóg leen ñu dem ci néeg bi bàyyi leen si ñi defaral la café mu ne ko non ma taal clim mu ne ko bul taal clim bul taal ventilateur bul taal dara xaaral sax ma fay sama téléphone balaa ñu maa dérange waaw te su fekkee ne borom xel nga xam nga ne am na la fa nekk am na la fa dem man maa la wax ci jëmm rasulullah bi ma gëm man ak yeneen bii moom Adji Sarr moom ma ko yónnee dama ko yónnee waaye yeneen yi moom jël naa sama responsabilité même su may dugg kaso sax maa ko arrêté mais def naa ko addee Sénégal maa ngi la ko yónnee nii baax na Baye Mbaye man kay loo ma ci yónnee dinaa ko déglu attentivement te dinaa la woo maa ngi la koy bu Mamour Diallo maa ngi la koy yónnee nii man maa la ko maa ngi la koy parce que ñun dañoo nekk organisation boo xam ne dañuy dox ci droit américain parce que dafa am benn organisation bu ñëw rejoindre ci combat bi te nag bëgguñu ëllëg nag attention leneen di xew moo tax man de américain la dama lay wax foofu laa dëkk xam naa foofu bu baax dama lay wax na la enquête Amérique waaw amul dara lu ko ump te gis nga tey dama lay wax lépp loo xam ne xam nañ ko ci dossier bi waaw suñ demee ba dégg ci leneen américain yi duñ bàyyi dara mu set seen intérêt rek la ñu xooluñ intérêt keneen man mi la wax loolu kay kon xam nga ni man xam nga dox ci caaxaan kon mu ngi noonu maa ngi nii jël sama temps nii di wax ak yow donte maa ngi liggéey sax sooy coupé nii maa ngi lay yónnee ko Mamour Diallo bi waxam ak Adji Sarr nag moo ko arrêté Mamour Diallo yóbbu ko amul benn problème man kay Mamour laaj na ko ndax da nga mos a wax ak inter bu waat ci yàlla ne loolu amul mos a wax ak man baax na mais man jubluwuma ci Adji Sarr toroxal ko jubluwuma ci kenn man kay xam naa dañ ci jublu ci dimbali ko dama jublu ci yàlla xam ne su fekkee ne sàngara ki koy jaay ku koy transporté ku koy def lépp l'islam yéen a bokk kon su ma demee ba nga xam ne ma xam dara te waxuma ko tamit ci kii te lii ma lay wax nii ci janvier bi la janvier bi laa ko yëg li may wax nii yëpp man nag ñaari fan laa koy danteeg moom ñaari fan bu doon dama lay conseil man de bu fekkoon sañ naa la conseil sëñ bi booba ci mayee ndigal waaw
mooy tey am na ci yoo xam ne comme si yow yaa ngi koy laaye biir waaw yow ci boppam yaa koy wax mu jël engagement boppam waaw mu taxaw devant public moo gën mu lay bataleeg di la kii bu yàggee mën na dem ba askan bi gisee la leneen moom comme am na ay responsabilité am na gëdd boppam comme en tant que sëriñ nga jéem ko conseiller pour moom mu taxaw dëggal boppam man de sama gëm rek laa lay wax rek sëñ bi ñas barke rasulaay noo tuddati sax man Abdou Nguer laa tudd Abdou Nguer waaw billaahi wallaahi tallaahi su fekkee yaa ngi dégganteeg moom waaw laaj ko ndax waxuma bay jooy na ko kaay ma delloo la ci askan bi ci lii nga nekk nii jaru ko mun naa waxtaan jël kilifa yi dem seeti leen waxtaanaat ba yëpp jeex ñu dellu ci jàmm wax naa ko bay jooy wallahi lazim parce que man dama dégganteeg benn liveur bu nekk France benn xale bu jigéen damay bañ a tudd turam sax mu ne ma non bul tudd turam waaw mu ne ma carrément Baye Mbaye dafa bëggoon a takk aji ayo koo xam ne mosoo koo gis Nguer man mosuma gis aji mosoo gis aji saar billahi wallahi tallahi laajal aji saar ndax mos na maa gis wala nga laaj magam Famara nekk na ci man 15 ans 16 ans Famara nekk na ci man 15 ans 16 ans démb rek déggante ne aji saar mosu ñoo gisante ci bët mus xam nga kañ lañ soog a wax ci janvier bi te suñ defee téléphone am bi numéro bi mu ngi nii nañ taal kii bi xoolal ñetti yoon lañ wax ci téléphone ñetti yoon wallahi lazim Nguer billahi li may wax du caaxaan xaw ma aji saar billahi mosuma koo gis billahi sama àddina mosuma gis aji saar xaw ma ko mais ñëw na téléphone nga dégganteeg moom téléphone laa dégganteeg moom waaye ñëw na def li nga xam ni mooy formation bi ñëw na def ko fi nga xam ni mooy ci Shababul Fayda ci Munde dëkk bu ñuy wax Munde Shababul Fayda bi Shababul Fayda bi ñëw na def ko formation Munde lii moo am mais aw ma lenn loolu ma fekk ci Kouramacke xam nga dafa am xorom man maa ngi ko bëgg a jël man su ma doon jël Kouramacke laay jël man moo may daane parce que bandi law njama nekk waxuma ak aji saar pour la bëgg pour la koo xamul loo koy bëggee koo mu sa gis gars yi dañuy caaxaan dañ bàyyi seen xel yooyu en tout cas daal lii lu sérieux la loo xam ne bu fekkee ne Ousmane Sonko sequt ak dara moom mbir mi demee nii attention de man de mënumaa weddi ne waa ji tamit sama xel bu ñaaw xaw ma Sonko de waaye man pour man sama bopp man am na lu mu def parce que xale bi tamit su viol moom xam naa ne amut waaye relation moom am na maanaam sekk nañ dara daal ci lu mel ne relation sexuelle affaire góor fekk dara moom man ba léegi mënumaa bàkkaar na waaye sama xel lim ma jox am na nu mu fa demee waaw parce que xam nga man en tant que góor yor soxna man damaa yor soxna sama soxna bañ na ko ba huile bi muy maasee depuis problème bi am yàlla mi ñu tiim xam ne daf ko dem jënd maanaam xam nga mbiru jigéen ñi ak seen i gaaruwaale rek dem jëndi ko di ma ci sànniwaale ay xeer yenn saa yi mu ne ma kaay ma bës laag yooyu mais dama xam ne góor bu demee ba bàyyi fi kiyam jabaram dem ci beneen jigéen ne dafay faju te foofu du man dem naa fa yëpp wëri yëpp mën nañ ko dama demoon vérifier gi man dama jël sama temps dem gis nga Momo Cissé bi nga xam ne moo interviewé woon Adji Sarr damay waxtaan ak moom man ñu bari ñi ci dossier bi damay waxtaan ak ñoom parce que bëgguma dox ci lu lëndam man du ma nekk ci organisation boo xam ne niveau international la man may ñàkkal sama bopp fayda wala may def loo xam ne après ëllëg on sait jamais dama bëgg a dox ci dëgg mais man bu fekkente ne ñoom relation kese la ñu sekk boobaa damay xam ne ñaari nit lañ mais comme cas viol tudd nañ ci viol rek man damay soxla leeral moo tax may dugg fu ne Nguer su ma ci amee lu leer ne Sonko daf ko violé ak li ma wax lii yëpp wallahi man aw ma kersa de du tere ma delluwaat ci aji jàpp aji ci téye ko jiitu ci xeex bi
parce que nekk lu ma fi kooku nekk lu ma fekkee man affaire la chaque jour dañ may gis ma xuloo ci affaire génn duggaat noonu laa mel sama vidéo yu mujj yi soo duggee nga xool Kaolack bay sëriñ boobu bi gañe man maa tax mu gañ waaw parce que man gis naa benn vidéo booy dagg photo xawma kan du sew man maa tax mu gañe foofu c'est que nit ñi danañuy déggeen su mais xamuñ ko woon léegi ci coow lii lañ commencé dégg tur bi rek waaye xamuñ kan la waaw man kay xam naa ne moom nee naa la bis ne que tey investigation yi lu ma ci xam man dinaa la woo man kay dégg ko man la ñàkkuma fayda caaxaanuma tappalewuma maa ngi nii sooy coupé di jot bii nga xam ne mooy Mamour Diallo bi man ma yónnee la soo ko dégloo bu ma di xel naa la woo ak xel di nga xam ne ndax lii lan la de waaye wax yee moom man suñ toogoon nii danañ toog yàlla dana def ñu toog parce que man teguma ko ci sama téléphone dama ko def ci ay clé denc ko ay place ak place amul benn problème mais bee moom amul problème bii maa la ko yónnee te man en tant que taalibe sëriñ man su ma sañoon maanaam da ngay may tuuti rek justice def liggéeyam gis nga les 13 avocats de Pastef xam nga ñi ngeeg 18 avocats xaw ma 13 waaw xale bi mënu leen a të bu fekkee xale bi waxul dëgg mënu leen a të dëgg la 18 avocats ñu jàng ba yéen seeni këyit am seeni diplôme jàkkaarloog benn xale boo xam 4e la bàyyee école bu dee fen mënu leen a jaaxal man dëgg la sama xel lii la ma jox dëgg la dëgg la waaye nag dinañ déggante waat moom lu jaatu incha allah amul benn problème jaajëf Niass man moom nee naa gars yi ku ma woo rek ma waxtaan man aw ma problème jaajëf Niass jërëjëf Ndiaye